asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada bon dafa am sama benn ci kenn suñu corsiste yi bu posé question doon wax ni incrocio bi da ci xaw a am jafe-jafe bëgg ñu gën ko leeral léegi moo tax ma def vidéo bi xam naa nag vidéo def ko daal di ko yemale ci moom gënut li gën moo nga yaatal ko bu ko defee ñëpp mën cee gis seen bopp. laaj bi dafa wax ne nell'incrocio rappresentato nella figura ci incrocio bi ñu gis image bi. I veicoli passano nel seguente ordine mu ne véhicule ci ordre bi muy bëgg a wax ni ci la ñuy demee ci la wax ne mooy njëkk a dem N moo ci topp S mooy mujjee dem loolu la wax moom. léegi ñun nañ agrandir photo bi ñu xool ci bi muy wax ni mooy njëkk a dem mooy oto bu weex bi. S bi muy wax ni moo ci topp non N bi wax ni moo ci topp mooy bu rouge bi. S moom la wax ni mooy mujjee dem mooy bu S mooy bu bleu bi. léegi mbiru incrocio buñ la joxe image bi nii li ngay njëkk a lijjanti mooy ndax amul ay tableau d'arrêt precedenza ak stop wala ndax amul tram ñu yooyu bu fekkee yow da nga am d'arrêt precedenza da ngay maye precedenza bu fekkee da nga am stop da ngay maye precedenza bu fekkee da ngaa dajeeg tram da nga koy bàyyi mu njëkk laa dem ak yooyu da nga ko war a bàyyi xel. boo ko xoolee te loolu amul li ci topp mooy véhicule yi benn bu ci ne da ngay xool droite am ndax kenn newu fa. man maa ngi taxawee nii sama droite a ngi nii sama gauche a ngi nii bon damay def ab dessin bu xaw a ñaaw nag maa ngi nii sama ndeyjoor a ngi nii destra sinistra. léegi kon su ma duggee ci oto bu bleu bii sama destra moo nekk ni sama sinistra moo nekk nii. léegi sama destra ci parcours bu may jël maanaam yoon bu may jaar kenn newu fi. amul kenn ku jóge fii amul ku jóge fii amul ku jóge fii destra bi kenn néew fi du ma gêner kenn ku jóge destra kon man maa war a njëkk a dem parce que sama destra kenn néew fi man mi taxaw nii sama droite kenn néew fi. léegi ma daal di ñëwaat daal di jàpp nii léegi li may jàpp fii mooy veicolo S mooy njëkk a dem parce que moom droite am kenn néew fi. léegi ma xool ni ci des ma jël ci par exemple damay def ab cercle rek ab cercle lay def ko comme li mooy cercle. cercle bi mooy su ma jógee ci S damay dem droite xool C pour xool C kan moo ko féete droite C moom droite am ngi nii boo tourné nii moom boo defee cercle C kii moo koy féete droite kon moom bu defee nii dana dajeek N ko féete droite kon N mooy topp ci S N mooy dem après bu N demee C mooy mujj kon normalement incrocio bi ni mu war a demee mooy S mooy njëkk a dem N moo ci topp ci moo ci topp. S N ci la war a doon mais pas ci NS moom contraire bi la indi kon laaj bi falso la kon mbokk yi jërëjëf loolu la woon dama bëggoon def benn démonstration bu ndaw rek jërëjëf.